أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لسانه يفقهوا قولي mbokk julli teddi ñi ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di santaat yàlla bu baax ci kàttan bu ñu may ak wér bañ mën a dellusiwaat ci seen waxtaanu suguru koor di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yan yàlla dafa ñuy dégg ak topp ñu ngi ziyaara mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel waxtaan bi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yan yàlla dafa ñu tawfiix ak najaa mbokk yi suñu suguru koor tey ci waxtaanu koor ngi xam leen nag weeru koor weeru ngëneel la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne awwaluhu rahmatun yàlla dafa xaaj weeru koor mu nekk ñetti fukk première fukk bu njëkk bi nee na yërmande suñu borom dana wàcc ci jaam bi nga xam ne womatu na te nangoo woor loolu moo tax dañu bëgg bu weeru koor ñëwee ñi bokk di yërmante lu waay mën a am man koo bokk ak sa morom nga def ko lu waay mën a xam itam nga mën cee baaxee sa morom ba mu jëlee ci xam-xam nga def ko loolu moo tax tabaarakallahu awlahu rahmatun ndax dafa bokk ci tur yàlla yi arrahman li muy tekki mooy yërmande kon weeru koor dafa ñëw pour yërëm jaam bi weeru koor dafa ñëw pour yërëm nit ki waaye itam ñun ñi am yërmande suñu biir kenn ku nekk jéem a yërëm sa morom dafay am solo ndax weer la woo xam ne weeru xéwal la loolu moo tax Abdurahman ibnu Awf jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne mu ne jaani Jibril wa qaala ya Muhammad laa yusalli alayka ahadun illa salla alayhi sab'una alfa malakan wa man salat alayhi malaikatun kaana min ahli jannatin mu daale wane Abdurahman ibnu Awf nee na dafa ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko Jibril ñëwal na ma di ma xamal ne képp ku julli ci man benn yoon yàlla dana yebal juróom-ñaar fukki junne malaaka ñu julli ci yow te malaaka su jullee ci nit ki mooy tegtale mooy nit ki malaaka yi julli ci moom mooy àjjana mooy këram loolu nag dafa gën a baax lool ci weeru koor nga téye sa kurus di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga téye sa kurus di def istixfaar jéggul sa borom fa tabaarakal loolu dafay nekk lu am solo wala nga génne sa poos di joxe te yàlla tax wala nga am yërmande ci li nga xam ne moo di mbindeefa suñu borom bi subhaanahu wa taala kon gis nga ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon rawatina mu nekk ci koor yàlla dina yebal juróom-ñaar fukki junne malaaka ñu julli ci yow kon loolu tabaarakallaahu lenn menu ni moom loolu yàlla mu ngi ko jagleel xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jële nañ ci benn nettali itam mu ne kullu amali ibnu aadama lahu ila sawmu fa innahu lii wa ana ajisi bi mboolem jëfi doomu aadama yëpp tabaarakallaahu yàlla daf koy wakiil ku koy fay waaye koor moom tabaarakallaahu yàlla daf koy jagleel ki nga xam ne nangu naa womatu ci woor waaye bàyyi na xel itam li ko yàlla sant mu ngi moytandiku ay tereem bu yowmal qiyaame yàlla moo koy jox li nga xam ne mooy segam yàlla moo ko diw doomi diw kaay nga ñëw mu ne lii mooy koor gi nga defoon nga ko ci ni ma ko santaane lii man maa la ko jox yow yàlla man maa la ko jox sama jaam kon koor yàlla moo koy fayal boppam kon nag ku bëgg yàlla fay la ci boppam fa tabaarakallaahu na nga fexe góorgóor di woor ñu ne nag fayu yàlla ci jaam bi mën na nekk lu mu ko jox waaye fayu yàlla ci jaam bi mën na ko itam ba mu jàkkarloo yàlla ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne dem àjjana neex na lool waaye am na lu dàq dem àjjana ñu ne lan mooy gis yàlla mawlaana tabaaraka wa taala gis yàlla moo dàq àjjana kon fa tabaaraka ku bëgg a gis yàlla fexeel bu la fi koor fekkee nga góorgóorlu ba bàyyi lépp woor incha allah rabbi ndax koor mbokk yi amul benn ngistal jaamu yàlla yëpp mën na am ngistal mën nga julli ngir diw
da ngaa gis ni julli rek nga julli man nga joxe asaka man nga joxe sa alal ngir nit ñaa ngi joxe seen alal nga joxe sa alal waaye koor moom amul ngistal koor amul ngistal tabaarakallaa bu la neexee mën ngaa dugg sa nekk jëfandikoo ba doy la koor ga dafa tàng kenn xamu ci dara kon tabaarakallaa kon koor amul ngistal ku ko def ko ne rek yàlla tax nga koy def te ku jëf te yàlla tax rek yàlla subhanahu wa taala moo la fayal boppam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza kaana yawma alqiyamati yuji'u qawmun lahum ajni'atun ka ajni'ati tayri fa yatiruuna biha ala aytaani jannati fa yaqulu alqazanu wala fa yaqulu loolu alqaasinu janna man anta fa yaqulu nahnu min ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa yaqulu hal ra'aytum xisaab fa yaqulu llah suma yaqulu thaniyan hal ra'aytu siraat fa yaqulu llah suma yaqulu bimma wajadtum hazihi aldarajat fa qaalu habadana allahu taala sirr fi daari dunya wa adxalna jannati sirrin fi l axira nee na yowmal qiyaam bu ñëwee yàlla dana dekkil ay nit yoo xam ne dañuy yore comme mbaggi picc di naaw ñëw ci wetu àjjana di wër tabaaraka ñëw fekk ñi tëj buntu àjjana ñi daal di fëgg gardien bi ne leen waaw kan moo fëgg mu ne ko man la diw mu ne ko fan nga bokk mu ne ko bokk naa ci xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ndax yàlla réglé na xisaab na la mu ne ko déedéet mu ne ko ndax yàlla laaj ne leen ñu ne ko déedéet mu ne ndax ween jéggi ngeen siraat ba ñëw fii mbooloo bi ne ko déedéet mu ne waaw lan moo tax yàlla laaju leen lan moo tax yàlla réglé wu leen lan moo tax jéggi luñ siraat ñu ne ko ñun dee dafa am lu ñu doon jëfee ci weeru koor fekkaan àdduna dañ laan bàyyi suñu bànneexu lépp topp ndigalu suñu borom subhanahu wa taala xeex ak suñu bakkan waaye xeex ak seytaane ba ñu woor koor googu nag moom lañu yàlla faye tey ñi nar a dugg sa àjjana te yàlla du ñuy xisaab kon gis nga ku bëgg a dugg àjjana te kenn du la réglé kenn du la xisaab te itam doo jaar siraat fa tabaarakallahu bu la weeru koor fekkee nga ànd ak wér da nga war a wér ndax loolu tabaarakallahu yàlla dana la ko defal moo tax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla defal na ma juróomi mbir yoo xam ne defalu ko kenn maanaam xeet yi ko jiitu yàlla may na seydina muhammad lu mayut xeet yële moo tax ataytu ummati xamsata ashyaa'i lam tuuti li ahadin qablahum al awlu ida kaana awlu layli min ramadan yanzuru llahu ilayhi bi rahmatin wa yanzuru llahu ilayhi bi rahmatin laa yuhazibuhu baadu abadan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla may na ma lu mayut kenn nag bi si njëkk mooy bu weeru koor ñëwee premier jour yàlla day xool jaam yi nga xam ne ñu ngi womatu di woor yàlla xool leen bëtu yermande yàlla xool leen bëtu ñeewant na sama jaam yi di dëgg-dëgg bàyyi ne lépp lu ma leen tere ñoo ngi songu ci lu ma neex di ko def xool naa leen bëtu yermande te bëtu yermande bi dootu teggee ko ci ñoom yàlla du leen xisaab te du leen réglé dootu leen dugal feneen fu lu àjjana ba abadan ndax am na kuréel yoo xam ne yàlla dafa na laa ubaali maanaam lu ñu mën a def ci lu bon nag yàlla seetu ko xas na leen bind na gërëm na leen mënut ñoo def lu tax ñu dugg safara fa tabaraka ndax ngërmande gi ñu am suñu borom subhanahu wa taala kon koor dana tax mu am ngërmande suñu borom koor dana tax nit ki itam yàlla xool ko bëtu yërmande bu ëllëgee fa tabaarakalla bu mën ko dugal àjjana kon yàlla may na ko xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor jotee yàlla xool ay jaamam bëtu yërmande ba ne na yéen nag sama yërmande dootu leen ci génn kon na yan yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne yàlla moo ngi leen di xool bëtu yërmande ba dootuñu mën a génn yërmande suñu borom subhanahu wa taala tabaarakalla loolu itam lu am solo ndax wax naa la ko sànq fukki fan yu njëkk yi yërmande la kon bu yàlla xoolee jaam bi xolu yërmande fa tabaarakalla mooy lu muy tegtale mooy àjjana jëm te yërmande yàlla ci jaam nag mooy jéggal ko ay bakkaaram yërmande yàlla ci jaamam mooy jéggal ko ay ñaawteefam yërmande yàlla ci jaamam mooy bu ñaanee mu nangu yërmande yàlla ci jaamam bu saraxee mu nangu bu waxee lu baax mu nangu pare fëlandiku
fa tabarakallah kon loolu am na solo ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala koor gi liñ ci wooraal yaa ñu ko yàlla nangul liñ ci juum ba def ko ci lu neexul yàlla yaa ñu ko yàlla jéggal bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko def fii la ñuy yem ak suñu waxtaan te incha allah di ñaan yàlla dafa ñu fattu dafa ñu ijaaba dafa ñu kasfu yaa di yàlla nangu suñu koor wa aqiru dahwana anil hamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh